Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. loolu dëgg la bu ñu diggee si mbirum góor jigéen ñi ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon gis nañu ne dafa dem Màkka bu yàggul mais ba mu fa jugee mu ngi dafa jugee jaare foofu dem Siin mais dañ ko gis nag muy def benn live di ci wax di jooyaale di si ñu gis tamit mu teg ay kiwu cigarette si wetam di si wax ay wax yu doy waar ñi naan dafa amee dépression ñeneen ñi di naan showbiz lay def ndax yow loo gisee loolu. waaw gis-gis ma ci am rek mooy ko fu mooy tux xëj na fu mooy tux comprendre nga gis nañ ay mégo cigarette yu tege mais c'est pas ne mégo cigarette yu tege nañ rek Mame Ndiaye Savon moo ëpp tur fu moo tax ñu ne fu mooy tux yàgg naa leen wax ne Mame Ndiaye Savon vraiment ay mbokkam ñoo ko war a dimbali donte nit la mais nit tamit ni ngay wëre noonu ngay wëre dee xëj na daa am benn mot ñàkk mot gi nekk ci moom l'essentiel mooy ko pour ñu jàppale ko il faut ñu dimbali ko mooy ko di ko soutenir di ko taxaw et puis am na fu mu jaar fu bari fa nga xamante ne li ko dal dafa metti comprendre nga mooy il faut mu am ñu ko taxaw dëgg jege ko bañ koo toppee alalam parce que nit daa am fu muy toll am alal am daraja il faut nga am ñu lay protéger sa alal ak sa daraja Mame Ndiaye Savon foofu la toll mais man affaire ay garabu sida fa nekk ak ay tux ak yooyu man nekkuma foofu man fi ma nekk mooy que man gisuma garab yi mais gis naa ay mégo cigarette ñu teg ko ci vidéo mais l'essentiel pour man fu muy tux et puis Mame Ndiaye Savon buy tux sax garaaw parce que tux la rek nit tuxul li koy tuxloo mooy tux waaw ñenn ñi tamit ne nañ xëy na peut-être boppam moo jaxasoo moo tax xëy na moo ko dugal ci loolu muy tox wala yu demee noonu gis nañ tamit am na ay blessures yu métti ñenn ñi ne nañ fu moo ko doon dóor. waaw mais xam nga nit ñi moom foofu Dubaï la l'essentiel wala Siin la kenn du fa dóor jigéen comprendre jigéen moom kenn du yëg Sénégal rek ngay nekk jigéen wax nga mbéj ko après du mucc fenn comprendre mais foofu kenn du fa dóor jigéen te bi Chinois ñëwee gis nañ que ne kii kat dóoru ko woon xëy na da ko doon jàpp parce que jigéen bu xeesal moo mel noonu boo koy jàpp loxo yi bu yàggee day am taas yéen ñun ñëpp xam nañ loolu comprendre mais fu daal nit ku baax la nit ku bëgganteeg moom la nit ku mu dem ba tànn ci biir gor ñi la yaakaar naa ne ñoom ñaar ànd bi ñu war a ànd dafa doon beneen ànd bu dul ànd dóorante xeex te nekkuñu foofu ñoom xëy na dafa nekkoon di say wala muy indi ay problème mu téye ko mais Sénégal yëpp jaaxle nañ parce que Mame Ndiaye Savon il faut nga comprendre que ne dafa nekk benn nit bu Sénégalais yi bëgg léegi Sénégalais yi bëgg bi ñu ko bëgg léegi nag lépp lu dal Mame Ndiaye Savon rek ku ci nekk da nga am lu la metti mais man li may wax mooy que ñi ko jege neen jàppale Mame Ndiaye Savon soutenir ko parce que wax dëgg yàlla nit ku baax la nit la ka nga xamante ne li mu expliqué jaar na fu metti fa nga xamante ne tey xam nga Sénégal boo tasee ñaari sëy ba ñett rek dañuy jàpp ne ku bon nga fekk mun nga nekk ñi nga dajaloon ñoo doon choix yu baax yi wala boog ñi nga dajaloon ñoo doon dundee façon dund baax parce que am na góor yoo xam da ngay dund ak ñoom ñu xëy dem bala fi te duñ la wax li tax ñu bala am na góor ñoo xam ne da ngay dund ak ñoom maanaam bi ngay dund ak ñoom ba sëy am fa ci ngay gis seeni problème yow bu fekkee munoo mu dëgg wala munoo toog rek da nga fay jóge kon l'essentiel buñ ko jàppee sëy yi mu jaar buñ ko jàppee détails yi muy def nañ ko jàppee benn jigéen la ba nga xamante ne lu ñu mënti wax rek jàmbaar la te liggéeykat la te wax dëgg yàlla xolam dara newu ci nañ ko soutenir jàppale ko da bañ ko topp sori ko réseaux sociaux yi plus de 2 mois wala 3 mois ñu bàyyi ñeneen ñi nekk ci njaayam bi ñu koy dimbali ci côté commerce bi mu nekkee moom ñu mu concentré wu ci vie am tuuti ak jëkkëram bi mais gis naa ñeen ñuy wax naan dafa am ñu koy xeex di ko def ay affaire waaw mais xam nga àdduna moom bu fekkee da nga pare pour yow kese nga nekk fi kenn du la xeex bu yóbbu nga jóge fi àdduna moom ku am teraanga sa yoon yokku wala ñu commencé di la xeex waaye tamit am na ñeen ci Sénégal yi ñuy wax ne Mame Ndiaye tàmm na di def lu ni mel pour di ko wutee buzz ndaxte gis nañu kii di Jojo Golo mu ngi génnaat di présenter beneen projet beneen maison bu bees boo xam ne mu ngi ko def ñeen ñi ne nañ xëy na loolu lay bañ mu fës moo tax muy def lu ni mel di ci créer buzz non loolu man gëm ma loolu man li ma gëm mooy que Mame Ndiaye Savon am na teraanga parce que teraanga boo ko amee rek yaa dara foqul sa bët yàlla dimbal na ko Mame Ndiaye Savon am teraanga ne ci dëkk bi di fi tedd man ay maison joojoog maison keneen ak keneen pour man jaaxalu Mame Ndiaye parce que ki nga xamante ne ci yaakaar naa 3 mois wala 2 mois la wax ne la tabax 2 immeubles kon kooku loolu jaaxalu ko xëy na ay jafe-jafe moo ñëw ci moom rek nañ jàpp ne jafe-jafe yooyu la te yàgg naa wax ne Mame Ndiaye Savon amul xolu ki ñaan comprendre nga yàlla dimbal na ko moom teraanga ci réew mi du bañ keneen ko am teraanga parce que Mame Ndiaye Savon Jojo Golo keneen ak keneen ay emploi lañ créé ci réew mi ay emploi ñooñu dañ leen war a soutenir ay jigéen lañ jàppale leen pour ñu loolu même bu doon def lu bon sax ñu sang leen sutura ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey parce que ñu ngi créé ay emploi ci biir réew mi ñu ngi jàppale ay nit ñi nga xamante ne buñ leen bàyyi woon mën nañu dem taxawaalu mën nañu def leen nag sudur noonu quoi loolu dëgg la mais en tant que yow tamit en tant que chroniqueur ñu gis ne fan yi affaire góor jigéen ba léegi ñu ngi ciy impliqué ñi nga xam ne ñooy liggéey ci média yi yow ñu gis
gisee loolu. waaw gis-gis ma ci am rek mooy que fi mu ne nii moom man weddaluma kenn sama bopp rek laay kii laa mën a taxaw ne man bokkuma ci yooyu parce que sama engagement laa xam mais li des ci nit ñi moom xamaluma leen dara parce que fréquenté wu ma leen jëflante wu ma ak ñoom comprendre nga mais l'essentiel mooy que moom képp ku ci bokk duñ la cité en tant que góor jigéen mais dañ lay cité en tant que ku am feebar bi maanaam yoon feebar bi moo tax mu jóg mais góor jigéen taxul mu jóg parce que affaire góor jigéen yàgg na ci réew mi te yàgg nañoo gis ay nit ñun taxaw ne ñi ay góor jigéen la ñuy ànd ak ñoom di jëflante ak ñoom mais l'essentiel mooy que feebar bi moo tax ñu jóg ci ñi ñuy cité ci plateau yi ñoo ñëpp képp ku ñu cité nga dem wuyu ji rek xam ne yow man damaa tiit parce que xam tax ma tiit naka la lay cité ne naka ngay bokk ci dara ba pare toog ci plateau di ci wax mais dama làqatu ci mbaa nga daw génn réew mi xam ne yow fi ñu jëm ak yow du baax waaw loolu laa ci mën a wax moo ko internet Setsima TV lii nag liñ leen indiloon tey ma feggoo woon ci ak sama frère Diaz lan mooy sa mot de la fin. waaw di wax rek ne que ñu Sénégal la nekk te l'essentiel mooy que man vraiment maa ngi apprécier waa Kër Massar liggéey bi ñuy def ci wàllu li nga xamante ne mooy feebar bi di sida ak ñi nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi liggéey bi ñu ciy def man maa ngi leen di jaajëfal na leen juste que ñun leen bëgg a aar sikkuñu wala boog doonu na ay nit ñu bon ñuy wane sutura nit ñi ñun leen bëgg a aar ba képp ki nga xam ne laal na ci mbir moom wala laal na ci feebar bi ñu teg la loxo pour teg la ci yoon kon sénégalais yi nañ gën a gëm ne ñooñu seen liggéey la ñuy def te lépp lu nekk ci yoon ñoom ñu ngi ci parce que ba tey jàppuñ ko deful dara ñi def dara ak ñi ci bokk rek la ñuy jàpp te ku ci bokkul dina la setal kon maa ngi jaajëfal sénégalais yi naan leen fii mooy Setsima TV bàyyi leen ñu xel te xaaruñ ci yeneen émission incha allah. ñu ngi lay jaajëfal Diaz ça a été un plaisir ma toog ak yéen ci plateau bi ñu ngi leen di jox nag dig daje ci beneen émission ak yeneen actualité. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.